asalaamaaleykum seen téléspectateur internet Senwood TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak contentement teew fii seen kër di leen présenter seen émission gan gi nag tey ñoo am fi gan gu yaatu gan gu màgg gan gu mag gan goo xam ne dañ koo ganale waaye moom laataa loolu mën na ganale boppam ndax kër gi këram la waaw ngeen ànd ceeg seen doom seen xarit Marie Yacine Meissa Biye boo leen gisee sama plateau bu yànji bii nag nga xam ne ki ko waral mooy Del moo jaar fi yëpp li nga xamante ni tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci aar waxtaan ak yéen ci lépp lu nga xamante ne nii suñu gan gi ci lay yëngu waaye balaa loolu nag dañ koy bàyyi présenté leen ko mu nuyoo ngeen xam kan mooy suñu gan tey mu nuyoo xam naa ne bu nuyoo nag moom di ngeen bëgg loolu ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo Fatma maa ngi lay nuyu. Maar maa ngi lay fay. di la bàyyi nga nuyoo internet yi nuyoo mbokk Senwood TV ñi nga xam ne. dañ lay namm te itam ñu indi la suñu kër gi tey bëgg nga waxtaan ak ñun tey ci li nga xam ne mooy suñuy thème ñu bàyyi la nga nuyoog àdduna nuyoog say fan su nuyoog say am di jàmm. incha allah maar maa ngi lay bëggee bu baax a baax di nuyu mbokk internet yi di leen bëggee di rafetlu teewaay bi aussi di am mbégte bu baax a baax di partager ak yow li nga xamante ni mooy plateau bi ay ca bisimilah. ay ca bisimilah yéen a ko dégg noonu nuyu na leen yéen ñëpp sant leen gërëm leen. waaye nag ñu daal di dugg ci waxtaan bi fas yéene wóyal Fatma tey nit ñi xamee la ci Ngoné Mbaye waaye itam xamee la ci yeneen tur tey loolu yaakaar naa ne ay surnom la rek yoo xamante ne ni aar moo koy jox nit ki. ñun nag ñu xamee la ci Fatma Mboup ñu bëgg a xam sénégalais yi bëgg nañoo xam kan mooy Fatma Mboup exactement. waaw Fatma Mboup Géejuwaay la dëkk lycée Limamoulaye donc nekk artiste comédienne. nekk aussi en même temps styliste yore place am lycée Limamoulaye donc nekk ci art ci yëngu xam naa ci loolu aussi ngeen ma gën a xam mi ngi noonu Fatma Mboup mooy sama tur normal yeneen ñi ci des ay surnom la. yeneen ñi ci des ay surnom la mais bul ko dagg foofu kese parce que nit ñi bëgg nañoo xam réel Fatma lan mooy vie wu Fatma Mboup waaw dehors de théâtre en dehors de art lan mooy vie wu Fatma Mboup exact. waaw en dehors de théâtre wax naa ko ci samay biir wax nee naa styliste la donc dama yore sama place su ma demul répétition baa ma dem li nga xamante ni mooy tournage damay nekk sama atelier. wala ma nekk sama kër. man ak sama jëkkër ak sama doom. ñu gis Fatma Mboup mu ngi yëngu ci wàllu théâtre téléfilm ñu bëgg a waxtaan ak yow ci li nga xam ne mooy ci art bi ngay dund dinañ ñëw tamit ci côté liggéey bi ngay liggéey mooy stylisme mais ñu bëgg a ñëw ci wàllu théâtre li ngay dund art bi. est-ce que dundu aaru théâtre yomb na. waaw souvent question boobu peut-être ni ma koy répondre dafay du bokk ak nit yi ni ñu koy répondre peut-être ni ma koy dundee ak nit yi ni ñu koy dundee doon benn. su ma nee la waaw mooy xam nga aar nekkul loo xamante ni rek da nga koy def. fu ne nga dugg fa. lu ne nga dijjanti ko fu ne nga génn fa surtout boo siwee. aar dafa da nga koy def métier la. métier dafa mel ni nga nekk sa bureau soo demee sa bureau ba pare soo paree da ngay ñibbi sa kër. donc métier la boo xamante ni métier la da nga koy jël comme métier soo ko defee noonu rek day yomb métier yi nag neexuñu. parfois nga gis fa lu la naqari. parfois nga gis fa lu la neex. mais ci ni nga koy jàppee noonu lay yombee ba tax na day oyof ci yow. ci biir métier boobu noonu dañ ciy dégg ñaari version. ñu ngi maanaam dañuy wax théâtre sur scène ñenn ñi di wax. téléfilm ñu bëgg a xam entre ñaari mbir yooyu lan moo leen différencier pour nga mun ñu ko leeralal ak ñi nga xam ne dañuy seetaan di ko wax souvent te xam te comprendre luñ ko. waaw ñaari mbir yooyu li leen différencier bari na trop parce que téléfilm ñi ko mën a def bari nañ. donc mën nga romb maire bi jaay gerte caaf ci mbedd mi gerte caaf liggéey la donc nga gis ko parce que yow bi ngay bind sa film. yaa ngi doon xalaat maire bi nii la wala nii la kii casting am mel. donc nga dem gis ko ci mbedd mi da nga koy jël même su fekkee deful théâtre du métier am mën nga ko dëpp caméra su baaxee. nga continuer su baaxul nga arrêté. donc loolu la su fekkente ne sur scène yi nga xamante ne théâtre sur scène la loolu métier booy jàng la da nga koy jàng ba pare soo ko appliquer. parce que sur scène live and direct la yow da ngay am yow en tant que artiste nekk sur scène mais da ngay am ay téléspectateurs aussi yoo xamante ni dañ lay seetaan. voilà. kon su ma déggee théâtre sur scène moo gën a metti que nga nekk ngay def théâtre
ngay nekk di tourner ay série quoi sur scène moo gën a métti. waaw sur scène métti na parce que xam nga tey mën nga bind sa série yow mi ko bind nga am ci ay weer ay at extra mais boo koy tourner mën nga ko tourner benn séquence bi mën nga ko tourner tey. benn séquence bi comme ça léegi mën nga tourner benn séquence. mais su fekkente ni sur scène la loolu da nga koy répéter ay weer. parce que boo nekkee ci plateau bi rek amatoo droit en arrière amatoo droit def benn erreur parce que yow la ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan. voilà. kon loolu mën na cee comprendre que ni art bi balaa nga cee dugg maanaam il faut nga jàng ko. waaw. il faut nga jàng ko. du art mais métier bu ci nekk bala ngay dugg il faut nga jàng ko. métier da nga koy jàng. boo ko jàngee ba xam fi ngay teg sa tànk nga mën koo def ba nga xamante ni kenn du la ci mën a bëmax fu nga daanu. voilà. bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw parce que dafa am souvent li ñuy faral di dégg ci xale yi jigéen yi que bu ñu wootee casting dañuy dem tey ñenn ñi di leen nax di am fu ñuy jaar ak ñoom nga baal ma ci kàddu gi mais est-ce que ñun loolu noonu ñuy dégg réellement yow Fatma nit mës na ñëw jooytu la que ne man diw mës na ma nax ci kaw casting ba séq ak man loo xamante ne nii pour rien que rek pour ma mën a bokk ci film. waaw loolu nag moom nit musul ñëw vraiment à toute sincérité ñëw ci man ni ma mës nañ ma def loolu. yow mosoo ko dund. non man musuma dund loolu en fait musuma dund loolu vraiment à toute sincérité mais nag du ñàkk ay affaires yu ndawaan yoo xamante ni métier yëpp la métier yëpp la métier boo nekk rek am na ñu baax am na ñu bon. mais nag en tant que defar rôle bi ma def la lii wala ma def ak yow lii pour nga am rôle bi loolu man musuma ci dund ndax man li ma doon faral di dem casting bariwul à toute sincérité casting ciblé laay dem. maanaam boo ma woowee ni ma casting bi kat dañ la soxla damay dem vers casting boobu mais dem casting wax dëgg yàlla loolu moom li ma koy faral di def bariwul te nag actrice bala acteur fu mu dégg casting c'est normal dafa war a dem parce que métier am la mais man loolu dama part personnel loolu man sama yëg-yëgu bopp la quoi voilà. mais tey Fatma mës nga dem ci par exemple nit woo la ci projet pour nga war a dem tournage foofu mu bind scénario ba pare tey mu tegal la scénario boo xamante ne la man lii laa bëgg nga tourner mo tey loolu sentiroo ko bëggoo ko tourner wala c'est forcé da nga koy tourner ndaxte loolu mooy sa métier wala am nga ci maanaam par exemple mu ne la lii bëgg naa ko tourner fekk yow sentiroo loolu. waaw amoon na benn série boo xamante ni cinéma la donc ñu waroon ma fay ay millions vraiment à toute sincérité ma dem fa mais man fépp fu may tourner damay laajte scénario même su ma fay amee rôle secondaire damay laajte scénario parce que bëgg naa personnage bi may interpréter ma mën a dugg ci biir personnage bi bu baax a baax parce que boo xamul contenu bi ngay def rek da ngay am problème pour incarner personnage bi rôle bi donc bi ma demee laajte man li ma doon tourner dafa amoon ñu baal ma ci kaddu gi fonante quoi ñu baal ma ci kaddu gi dafa amoon loolu. D'accord. donc bi ma eggee si bi ma liiree scénario bi ba egg foofu après nag si laa leen wax man mënuma def loolu ñu dem kaw dikk yow lañ xalaat ci rôle bekk mooy leen non man mënuma ko def. waaw c'est bien vrai que sama métier la mais aussi damay xalaat samay doom ëllëg. donc ëllëg ñu teg la parce que xam nga image dafa doy waar. c'est vrai. dafa doy waar. c'est vrai. ëllëg ñu nga toog. nga seetaan sa yaay. su la neexee yow suba mën nga koo def après sa yaay boo la waxee nga ne ko déedéet. yow yaa ko defoon. donc dafa jara sàmm. voilà loolu moo tax damay sàmm. sama diggante ak ëllëg daal. donc ñu ñëw ci entre personne ak personnage. ci ñiy seetaan xamuñu lan mooy personnage réellement lan mooy personnage ak personne. tey boo ñu ko mënoon décortiquer ñi nga xam ne xamuñu ba ci jéppi nit. wala ñii mën na fa jaaree bëgg si nit kenn comprendre mais nga décortiquer ñu maanaam xamal ñu lan mooy entre personne ak personnage. waaw personne ak personnage dafa mel ni kon tey man en tant que Fatma Mboup. en tant que Fatma Mboup damaa toog ni ma toogee nii sama personne la man. maanaam Fatma Mboup moo toog ñu koy poser des questions. comme xam nga mais su fekkente ni maa ngi interpréter rôle Ngoné Mbaye damay dugg ci personnage Ngoné Mbaye. Ngoné Mbaye am na jëkkër am wujju tubaab am extra donc dañuy interpréter rôle boobu. donc bu fekkee Ngoné Mbaye dafa réew da ngay réew
bu fekkee dafa bon da ngay bon su fekkee dafa baax ainsi de suite extra donc bu fekkente ne loolu am na loolu mooy personnage da ngay summi sa mbubb yow en tant que Fatma nga dugg ci personnage loolu moo leen différencier donc bokkul nit ñi koy jaawale nag peut-être dama naan félicitation à ñi nga xamante ni dañuy jouer benn rôle ba pare ñu bañ leen parce que ñoom dañuy réussir seen personnage interprétation ci loolu la ñuy ñëw tey nga def benn œuvre boo xam ne Sénégal ñëpp daanaka ci lañ la gën a ràññee ci ñi la jotul woon xam bu baax muy wàllu muy maanaam sama wujju tubaab la mu doon loo xam ne dafa cartonné loo xamante ne ni man sama yaay daka daan topp bu baax a baax macha allah ak sama maam ñu ko daan suivre tey production boobu noonu naka la demee ak naka la ci Fatma duggee. waaw en fait c'est juste que ni sama wujju tubaab la nit yi commencé ràññee Fatma mais du moom moo jiitu ci sama carrière. ñëw naa ba nee naa ci ñi la xamul woon. très bien merci beaucoup def naa ay série yoo xamante ni dama ko def à travers Pikini Production. Pikini may nuyu Alioune Ndiaye de passage. vraiment toute sincérité parce que xam nga artiste ki ko génne rek la am. te donc sama wujju tubaab boobu dama toog juste rek mu woo ma ñëw mu ne ma am na benn série bu may bind. non dafa ñëw sama défilé. xam nga man damay organiser défilé chaque année mu ñëw sama défilé gis fa ma indi fa Sara tubaab bi quoi waaw voilà xam nga man ak moom ñoo bokkoon Ibrahima Mbaye Soppe mooñ dañoo amoon école académie théâtre donc ñu nekkoon fa di jàng Ibrahima Mbaye Soppe ma koy nuyu de passage mu yoroon ñu donc ma jël Sara teg ko ci porte bi muy takkal invité yi na quoi léegi après ci la amee inspiration boobu mu ñibbi mu woo ma mu ne naa ko woowal Sara après dafa bëgg benn série boo xamante ni da koy bind boo xamante ni sama wujju tubaab la noonu la ma intégré ci biir série bi voilà. ci biir loolu nga def ko mu cartonné Sénégalais yëpp bëgg ko tey amaana tey ñi nga xam ne xamuñu la woon bu baax sax œuvre boobu ci lañ la gën a ràññee. nga def ko ñëpp bëgg ko wax dëgg fa ne nga réewoon ci lool jóge ci. waaw franchement di def comme aaw nan laa ko mën a expliquer. aaw bu bari caprice quoi aaw bu bari caprice. d'accord léegi ci biir œuvre boobu noonu ñu ñëw ci ba xam Fatma mën nañu ci expliquer benn séquence boo xam ne tourné na ko ci mu doon séquence bu ko marqué lool. bien sûr am na ay séquence mais bi ma gën a marqué nag mooy bi may war a bëreeg maanaam du bëri sax mais dañoo tëgkonte woon man ak Sara. comme si man ak moom kan moo gën a dàq feey parce que dama fekk may bronzé wu mu ne ma ana ku ñuul ak di bronzé wu ma ne ko yow boo bronzé woo da ngay rouge quoi donc ñu tëkkonte mu ne géwal mënul feey ma ñëw di feey donc Mati Mbaye doon ma këpp saafara yi et tout donc loolu daal séquence boobu aussi séquence bu ma neex la bu ma marqué la vraiment séquence bi bu la marqué am na lu tax mu marqué la parce que am na ci lu sa xel dem boo tax mu marqué la su ma juum sama yaakaar sama xalaat bu gàtt. non au moment où Mati Baye di ma sotti saafara yi. ma ko naan yow bii lii ban sëriñ moo la ko jox lii xeeñ na de donc loolu damay xool sama bopp man di reetaan. comme si man liggéeyuma loolu quoi maanaam man su ma koy seetaan séquence boobu du ma xàmmee sama bopp. parce que li ma ci joxe tellement moom moo comique et tout donc loolu la. en tout cas def nga ko Sénégalais yi bëgg nañ ko sopp nañ la si man mii sax dama daan ciblé parce que marqué woon na ma trop daaw ma ko taal benn yoon mais suñu ñëwee tey tamit ba tey ñu ñëwaat neex na lool mais ñu ñëwaat ba tey ci aaru théâtre ñu ñëwaat ci aar bi bu baax a baax parce que il faut tamit am na ay xale yoo xam ne dañ ci bëgg a dugg te comprendre ñu am na si ñoo xam ne ñu ngi ci te maîtriser wuñ ko tey soo amoon tey loo leen di ñaax di leen doole tey ñu xam exact lan mooy aaru théâtre maanaam nga ñaax leen si fii que yow dund nga ci su ma juumul def nga ci 7 ans ba 8 ans ba 10 ans. kon tey am na loolu loo leen mën a dolli quoi. tey ci xale yi nga xam ne tey ñu ngi doogay door di jóg di ci dem. ñaax bi ñaar la. ñaari mbir bu njëkk bi mooy ñu jàngi métier bi beneen bi ci topp mooy ñu gëm seen bopp xam nga métier bi dafa nuroo fo te du fo. tey jii da ngay nekk sa kër tàggu sa yaay répétition wala tournage. tournage da ngay dem am fa
1 mois wala nga dem am fa une semaine surtout tournage yi ñu xewal léegi soo bëggee yàqu amoo qualité amoo dignité amoo caractère pardon amoo caractère amoo dignité tuuti rek mën ngaa jaay sa bopp te ñoom bu koo jox sa bopp ëllëg da koy waxtaanee keneen donc pour nga sigi avec la tête haute il faut nga respecter sa bopp ba pare dafa am solo te sobe du la ci avancer pas donc loolu aussi c'est très important ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax conseil boobu daal laay am ci lu ma leen di conseil ñoo ko déggandoo ñun jeunes yi nga xamante ne ni ñu ngi ñëw di door ci ay mbir tey dañ ko dëxañ rek ci wàllu théâtre waaye message la bu nga xamante ne ni jeune bu ci nekk ngay door ci mbir jëm ci bu la ci ñàkk fayda dugal na la ci dignité dugal ak personnalité te bañ a yàkkamti ndax suñ borom moo yor lépp te moo koy séddale nu ko neexee kon nañu dal ànd ak tekk ak teey affaire yi code la rek bu jotee rek suñu borom da koy décoder ñu jox ko message la boo xam dañ koy lancer pour jeunes yëpp rek xam nga mënul woon ñàkk benn point la woon ci loolu noonu ñu ñëwaat ci biir waxtaan bi ba tey Fatma ñu gis ne temps yi yaa ngi cartonné ci benn série Marodi Lady Diama nga fay interpréter benn rôle bu danse man si pas xaw ma yaayu seytaane nga foofu yaay Amina xaw ma ku bëgg lu yomb nga man comprendre ma exactement parce que dama koy seetaan man mënuma comprendre tey ak ñi lay seetaan naka nga leen mën a dimbalee ci rôle boobu noonu nan nga koy interpréter parce que day xaw a jaxasoo ci boppu gars yi c'est pas da nga bëgg lu yomb xaw ma dafa am looy carte man je sais pas comprendre moom est-ce que mën nga leeralal ñi lay seetaan tey rôle bi naka la demee nan nga koy interpréter merci ci question bi parce que au moment où ngay nekk ci benn série donc dafay jaadu que nga ci am ay leeral parce que Lady Diama dama cee interpréter rôle yaay Amina waaw Amina nekk ku Serigne Ndiaye tooñ donc xam nga tous les mères yaay bu nekk bu sa doom boo yaree sa doom ba mu toll benn étape bi leneen ngay xalaat ci moom lu dul loolu bu yàlla dogalee loolu dal ci kawam donc nag boo ñàkkee fayda rek dañ la ko fay bàyyil ordonnance war la ay visite war la échographie yooyu yëpp war la non c'est vrai bu wasinee yàlla bu mu césarienne nag donc mu gën a metti ci yow non sérieux day gën a metti ci yow donc loolu yow boo ko nangoo rek boo ñàkkee fayda rek après dañ koy tooñ li ñu koy tooñ ba pare bëggoon ko fa mais nag man aussi tamit ma nekk maire bu bëgg xaalis bëgg naa xaalis pànk naa di dugg ci gem bi ba jeex tàkk donc loolu moom mooy éveiller sama kii après nag bi ma yóbboo sama doom ci kër gi et tout donc damay bëgg mu toog foofu pour que bëgg naa mu dugg ci famille bi parce que famille bi aussi famille bu riche la ñëpp leen xam donc bu ñu ëmbalee sa doom kay da ngay sant rek. mais ñu ëmbal sa doom est-ce que raison la yow tey dañu tooñ sa doom. mais est-ce que raison la tey nga jël sa doom di ko yóbbu ci kër góor ki ko tooñ. est-ce que raison la waaw raison la bien sûr raison. loolu mosuma ko gis. non xam nga lu tax mu nekk raison. man laa xamul si. xam nga lu tax mu nekk raison. xam nga souvent ñun dañuy bañ a ñun maanaam ñun sénégalais. dañoo am benn ay culture yoo xamante ni. dafa nekk ci ñun. déjà loolu suñu culture nangu ko. beneen bi ci des mooy sa doom bu fekkente ne nit tooñ na ko. xam nga dañ naan jigéen dafay jege borom këram. même bu dul borom këram da ko war a jege pour buy am doom mu bañ a metti donc loolu benn la comme gi ëmb na ba pare. mais du ci këram. ëmb na ko ëmbal. yaa ngi may dugal ci personnage ba boo fet. non loolu laa bëggoon. nañ donc mi ngi noonu daal voilà mi ngi noonu. foofu mënu koo faare ci de. non foofu tuuti rek ngele parce que. affaire bi dafa lëj ci bopp ñu bari man am na ñu bari dama ciy waxtaan ak ñoom de. dafa lëj ci bopp ñu bari comprendre luñu exact yow. li ngay def foofu pour lan la. waaw man mosuma gis nit ñu ëmbal ko ba pare ñu këf ko yóbbuwaat ko kër gu góor gi. déjà mës nga gis nit ñu ëmbal ko ba pare. au moment où yaayam di yëg ëmb bi même moment lañ ni xale bu góor bi mi ngi dem di takki jabar même moment. yow kon ci loolu nga sukkandiku. léegi non dafa faaw ma bokk ko parce que ma ko ëmbal. gars yi xam leen fu ngeen di teg seen tànk yaay ju mel nii. ku dof lu ko tooñ doomam ndey si bëgg a génn mu tële de. c'est ça ouais. ndeysaan ñëwal rek. ñëwal ba tey
parce que leeralagoo ba tey. waaw parce que ñun gis nañ ci biir loolu nit moo ñëw yow dafa mel ni nit moo la conseillé loolu. muy su ma juumul. Youssou. non même pas. léegi yow bu dul Youssou kon lan moo la motiver ba tax nga war a mën a def loolu parce que yow début bi. début bi yow sa doom nga doon protéger. waaw ñu dem ba ci biir nga bëgg leen ko jàllax. jàllaxuma leen ko damaa bëgg ñu takk ko. léegi lan moo tax léegi ba nga fa demee ca kër ga. ñu ne la carrément que mënatu fee toog nga ne par force dafay toog. déedéet j'ai pas dit far foofu dafay toog dama ni sama doom na jug ñu dem. waaw d'accord waaw j'ai été très clair dama ne ko na jug ñu dem. moom moo bañ mu toog. am na loo xam ne tamit. bëgg naa ñu ñëwaat ci. ndax su ma juumul am na benn tamit œuvre bu kii defoon Pikini bokkoon nga ci. muy du man waa. su ma juumul yaa ngi ci doon interpréter benn rôle boo xam ne comme ku wéré. waaw rôle ko àndul ak sa bopp loolu su ma la ko laajut ba jóge fii. gars yi dinañ ma mere. nga def ci benn affaire bu doy waar maanaam dañu teg boolu ceeb. nga ñëw kaj ji ko ak sa tànk. man daf maa marqué touché ma. exactement yow rôle boobu bañ la ko joxee ba nga ko defee ba pare est-ce que amul lu jóge ci yow wala moment yi nga koy def. parce que ñu teg ñam nga c'est vrai que ku wéradi la. mais nga ñëw tulli ko ak sa tànk. mu ko. man loolu daf maa marqué. merci beaucoup aussi ci question bi. c'est question bu pertinente la. xam nga ñun dañoo faral di gis li ci kaw rek du ñu gis li ca biir. de un ki yore boolu ceeb bi dëj la ñëw. waaw ko gaañu. sol pirigam. taxaw ci ay talon wam. taxaw devant tout le monde naan yàpp biñ ko tibbal dafa tuuti. benn. beneen bi ci topp mooy ki nga xamante ni moo këpp ceeb bi wérul koo xamante ni xelam nekku fi est-ce que xam na ni ceeb la këpp. mais ki fi xelam nekkul. naka la xamee ni kii pirig la def taxaw ci ay talon. waaw parce que gis na. kon moom gis na ceeb bi mu këpp. waaw mais gis na mais xam nga tey par exemple nit mën na am xel. mën na ñàkk xel ci benn moment mais mën na am xel aussi tamit ci benn moment. xam nga souvent tey par exemple séquence bi. man maa ngi toog moom mu ngi toog. man maa ngi ko tiim. ñoom ñoo ngi jëw ba ci yàgg. ma waxu nit. ñu wàcc ci dof maanaam ku wéré di dafay génn ci nit dugg ci dof nii lay def nii day génn di dugg au moment où mu génn gis na ni kii pirig la takk te li muy def baaxul au moment où muy dugg la te këpp boolu ci bi c'est ça. yow ay rab yow kon daal su ma mënee dégg ay rab yu lu ma neex laay def la. non rabu duggante law fet. d'accord mais yow rôle boobu bi nga ko joué ba pare ba nga këppee ceeb bi ba pare ba nga toogee avec tête reposée affaire bi amul lu mu la def am question que yow yaa ko joué mais këpp nga ko mais dugub bi nga këpp après. léegi yéen Sénégal yéen nag da ngeen a am problème xam nga lan moo tax nga am problème c'est vrai que këpp dugub ñun suñu culture. yarewuñ ñu ko. parce que c'est pas normal. mais ñun dañoo am problème mu maanaam mettre les points sur les i. maanaam ñu xam ne lii moo ko tax a jóg. defar moo ko tax a jóg mais du yàq. au moment où may këpp dugub bi man tu sais quelque chose man su ma duggee ci sama personnage. man moment boobu dof laa. Aboubacry mii ma bokkal tey série muy Lady Diama ma koy nuyu de passage. jour boobu bi ma njëkkee xam nga moom xamul woon ni maanaam xamul woon ni séquence bi noonu lay demee. bi ma njëkkee ni bëreet dafa daw génn kii te ma doon jàng. moment boobu man dof laa dof. maanaam dama dugg ci rôle bi ba jeex tàkk. moo tax ma ne la mbir soo koy def da nga koy jàng. gis nga boo ko jàngee. tey doo xool taar. rafet na wala su ma defee lii dinaa ñaaw parce que boo tegee séquence dof boobu. tegaat en tant que Fatma mu taxaw. da ngay xam ni kii dafa dugg ci personnage bi ba jeex. donc dugg ci personnage bi moo waral soo defee li ngay def ci personnage ba pare soo génnee mu ngi noonu Fatma nga nekk. nekkootoo koo xamante ni ku wér di la koo xamante ni ci koñ bi la dëkk. fekke benn dëj def acte boobu. tu comprends. comprendre voilà am na solo ñu ñëwaat ba tey ci wàllu li nga xam ne ci ngay yëngu mu di ba tey milieu théâtral duñ ci génn ba tey est-ce que Fatma théâtre fay na ko. alhamdulilah
xam nga bu ma nee alhamdulilah yow mi da nga xam yow mi ma gën a jege mais comme question la dañ lay répondre dañ naan alhamdulilah parce que man dama doon wax oto bu may njëkk a dawal man théâtre moo ma koy may. c'est vrai. ñu kaf ma wax dëgg. mooy oto bi ñu naroon sàcc maa ngi damay profité sax waxaale waa internet yi sama oto bi daa paan dimbaleel ma ci ma am sama tawa bi may ñëw kalaandoo laa dugg kalaandoo lañ fa duggal di wax ama yaa toj sama tamit c'est une blague donc loolu laa doon ñaan yàlla gis nga Sanekh dafay am na benn série bu ma joué ak Sanekh aussi buy cartonné bu nekk jëkkër sama mi ngi daw aussi ci moment yi voilà donc dama koy nuyu de passage mu wax lu am solo mu waxoon ma un jour lu am solo fekk dañ ma woo benn série fay ma wax ko kase bi mu ne ma non kase bi de asafurlaa wax ma ko kase bi sax dañ doon waxtaan ci biir wax après mu ne ma tey da ngay bañ fukki dërëm te juróom nekkul ci sa poos c'est vrai suba nga am 1 million. dëgg la. muy kaddu gu am solo. tax ma refusé loolu bañ loolu. te dama ko gisaat parce que même maison bi ma woowoon proposé ma loolu ñoo ma woowaat proposé ma plus donc mu loolu dafay jàngale que ni nit ki du dañ koy proposé quelque chose rek. mu dem suy dem na xool fan la jëm ak li muy dem ak ci ban anam lay demee. donc loolu aussi tamit c'est très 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 important. voilà. kon sant yàlla aar fay nañu. aar bi fay na. mi ngi fay kay te nu may ñaan yàlla mu gën a fay. waaw. loolu ngay ñaan yàlla. waaw mu gën a fay. ndax nag sama yaay ji nag Faal Njaga Yaaram. bëgg naa koo yóbbu Màkka. mère bu neex a ngi noonu. ay mère boobu tabaski gu koo fekkee muy laaj xarab Fatma. yàlla yàlla guddal fanam. amiin. ba tey ñu desaat ci waxtaan bi ñëwaat ci Fatma est-ce que mës nga dund déception ci aar bi. déception. loo xam ne bett na la mosoo ko foogee que di nga ko dund ci aar wala nit dina la ko dund ci biir aar bi. non. non et non et non mosula am. mosula am man ñii aar ñi ci nekk ñëpp mën naa ne aw ma ci kenn ak xaar ma yàlla ñëpp la sama relation ak ñoom rek tax. donc bëf non laay wax mosuma ci dund loo xam dund ci aar loo xamante ni déception lay am nekk ci man non non par contre dund naa ci li ma gën a neex. comme naka. dafa am ñaari xale yoo xamante ni muy Ndeye Gueye ak Badiane Diallo. yaay Ndeye Gueye ak Badiane Diallo. yaay lañ may wax Ndeye Gueye mooy série bi ki ma doon def kii bi yaay lañ may wax. donc ñoom bi ñu may wax yaay xamante wuñu woon. après nag par la suite bi ñu xamantee ñoom ñaar. ci lañ nag boobu ba tey ñoo ngi ànd même su ma leen gis maanaam ànd boobu man su ma gisee dama naan man dama sama réussite ci aar lii la. parce que ànd boobu daf ma bëgg dem rek wax naa leen ko daf ma marqué tellement. donc su ma leen séenee même su ma leen déggul su ma leen séenee ñuy ànd rek wala ma gis leen ci benn affaire rek damay gën a kontaan. kon loolu lu ma neex la ci aar parce que ñoom ñaar yëpp yaay lañ may wax gisante wuñu woon xamante wuñu woon bi ñu xamantee mu mel ni dañoo bokk ndey ak baay. bul fàtte tamit yaa boole maar ak maara. waaw kon jeex na yéen ñaar waaw kon macha allah. kon sant yàlla. ndeysaan. loolu am na man yamuma ci théâtre kese. ma ne ko loolu am na solo. mais exactement est-ce que Fatma moom instant bii nii tamit ñun mën nañoo xaar ci moom loo xamante ni yëfi boppam que Fatma moo ko créé Sénégalais yi di ko xaar tey mu war cee dox fas yéene koo jébbal Sénégalais yi est-ce que Fatma mu ngi ci loolu. waaw Fatma mi ngi ci woon bu yàgg jógu ci. donc am ay œuvres yu bari lu ci mel ni Madior ak Dior. waaw bii Pikini production doon dawal. loolu yow yaa ko. maa ko bind boo gisee idée originale dañ naan Fatma Mboup. macha allah. ma jaay ko Pikini donc am yeneen œuvres yoo xamante ni aussi. def naa ko. lu ci mel ni 20 ans de prison. boobu moo ñu xamale man ak yow. donc mu doon série boo xamante ne bu doy waar la. may ñaan yàlla gars yi ñaanal ma donc loolu moom bëgg naa koo génne du yàgg dara. am ay concept émission yu bari. donc loolu soo déggee ma koy lim dama lay woon que ni Fatma yamul kese ci action coupée théâtre